السلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. maa ngi leen di sant di leen gërëm di am mbégte ci teewaay bii di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñooy personnel bu consulat bi yëpp kenn desut di beral nuyoo itam nga xam ne mooy Bouba Sané li nga xamante ni mooy jiite li nga xam ne mooy amical bi di ko jox nuyoo bi mu nuyoo ma ko mboolem ressortissants yi nga xam ne yu Sénégalais yi nekk Arabie Saoudite di ko ñaanal moom comme ñu ngi doog a daje parce que ñu ngi doon jël yéen bi yàlla defal ko tawfeex yàlla lépp lu ñu séntu ci moom ba tax mu nangu ko yàlla na ko yàlla sotti nangu ko ba mu koy jël dégg nga di ko joxaat ñeneen lim fi fekk mu bàyyi fi lu ko di sant ñëpp nag donc ñi nekk ci Arabie Saoudite gépp rawatina nag waa Jidda di am mbégte nag ndax tey gannaaw yàlla fi nga xamante ne bii mooy consulat général Sénégal à Jeddah sëñ Abdoul Ahad Mbacké di sama papa bokk benn bàyyi moo ko sant moom léegi nekk premier consul général deuxième consul général bi nekk sëñ Xaadim Mbacké moom itam di rakk sama papa moom itam sëñ Mouhamadou Lamine Niass donc tege ci ak ñi ci tegawaat ñëpp ba agsi ci man finalement moo war a nekk juróom-benneel bi wala juróom-ñaareel bi donc di am mbégte ci occasion bi ma yàlla may ma jaar ci liggéey bu mel nii te niñ ci jaaree itam ñu sant yàlla ci ne xëyuñ rek maanaam ñëw ci am na fu bari fu ñu jaar foo xamante ne ba doog at si fii fa ci njëkk mooy biñ jàngee fii yëngu ci Arabie Saoudite université islamique ba génne fi dem Tunisie spécialisé bi ci langue sant yàlla ndax li tax yeggalewu ma fii ma yeggale foofa xëy na lu yàlla naroon ak itam ay orientation yi ñu am yoo xamante ne bii pour ku bëgg a dox ci àddina bi bëgg a xam li xew ci àddina bi bëgg a am njëriñ ci àddina bi faaw nga mën a communiquer ak waa àddina bi sant naa yàlla ba donc fi may dem di laaj traduction bëriwut donc ndax langue yi ëpp solo ci àddina bi dama koy wax dinaa wax juróom-ñaari langue ak ñaari dialecte chinois ci la bokk kon may sant yàlla bi ma jàngee ba noppi itam damaa dem liggéey damaa jàng jeexal sama jàng en 1991 fii maa ngi fi nekk 1981 ba 1987 ma jóge fii dem Tunis def fa 4 ans ba ma fa jógee directement mën naa ne tekkiwuma samay bagage Sénégal dama daal di dem Espagne ngir liggéey sant naa yàlla ba nekk naa Espagne 25 ans yoo xamante ne bii léeg-léeg sax mu am ñeenti at du ma dem Sénégal léeg-léeg mu am ñaari at léeg-léeg mu am benn at nekk fa di liggéey consacré wu ci sama liggéey te sant naa yàlla musuma fa am salaire man maa doon signé ay salaire mais man musuma am salaire te maa ngi doon fay plus de 250 personnes yoo xamante ne bii maanaam ay sénégalais ay marocains ay tunisiens ay waa Amérique latine ak ay espagnol ak ay européens pendant lépp donc nekk sama liggéey bopp ku ne xam na ne am ay maanaam filiale ci Espagne gépp plus de 123 filiales donc ci Espagne maa ngi noonu dans le domaine de la donc la communication ak transfert d'argent ak change d'argent donc loolu lépp ku ne xam na ne ku àgg foofu donc bu doon xaalis donc ngay wut kon yow doo wut leneen waaye non fi ma bokk yàlla dogal